nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci ànd bi ngeen ànd ak seen site internet bi di Talibé Sonko TV li gën na fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek Élysée bi lañ mu daal di xamle bu ñu sukkandikoo ne nag kii di Emmanuel Macron da dina yëkkati kàddoom rek niki tey ci àllarba ji niki tey ci aljuma ji yemoo ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru mars que ne nag kii di président bu Sénégal bi di Bassirou Diomaye Faye daal bu sañoon volonté mooy daal gën a dëgëral taxal relation bi nga xamante ne rek France daal dina koy am ak réew bi di Sénégal ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci RFI ne na daal mbir mu nu mel nekk na entretien téléphonique bi nga xamante ne rek dinañ koy jot ginnaaw ba Bassirou Diomaye Faye gagné yi di élection présidentielle moom candidat bi nga xamante ne rek anti système bi moom lay daal di taxawal waaye nag dinañu def lépp rek ba ne kii di Macron wootewul di kaddu kii di Ayoba Faye ba tey rek kii di Ayoba Faye nag la mu daal di xamle nee na magistrat bi di woo ci turu Abdoulaye Ndiaye daal dinañ koy tabb ni ki tey ci àjjuma ji nag premier président bu cour suprême ki ko tabb du kenn rek dul Macky mi nga xamante ne rek war na jógee ko ci bopp nguur gi niki talaata dina nag kooku ci jëmmi boppam nag moom moo waxoon ne état violé wul benn yoon ak yelleefu Ousmane Sonko ma ngi ko waxoon nag niki 6 octobre 2023 ci audience bi nga xamante ne rek dañ doon sàkku rek libération Ousmane Sonko waaye moom sax ñoom sax si seen jëmmi bopp direction générale des élections dafa lànkoon ba tëdd ci suuf ne jox kii di Ousmane Sonko fiche parrainage am rawatina nag ab mandataire moom nag ci réquisitoire boobu la ñu nekkoon ba procureur général kii di Marie Gueye moom nag dafa daal di waxoon rek kii di état bu Sénégal amul benn sañ-sañ di ràjji Ousmane Sonko ci liste électorale yi du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci ni jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar. Mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet. Ce projet boobu mooy sauver le Sénégal.